san ñu dooree ko ak Silva mi nga xam ni moom la ñu wax ni envoyé nañ ko en prison muy jabaru Bongo bi nga xam ne bi ñu saytoo ay doxinam ak kiyam daal foog nañ ni jagadig réew ma ak caay-caayu réew mi loxoom génnu ci waaw fi mu toll nii daal ma nga prison. ma nga prison. ana Bongo moom. Bongo mi ngi ciy loxo. mu ngi prison moo nekk. mi ngi ciy loxo waaw. ah waaw léegi kon ñoom it ñi ñuy dénk ñu bàyyi si xel rek xam ne normalement boo doonee président yorum réew yor ko ci ak njubadi. keneen ki ñëw it bu la jàppee tëj la yaag sa njaboot it ñu comprendre ni lu war a mën a nekk la. kon ñu enquête la mën nañoo enquête ba pare seetal ko. waaw loolu kay mooy yoon. buñ ko enquêté bu fekkee li ñu koy tuumaal defuñu ko ñu bàyyi ko mu dem bu fekkee ni ñoo ko defit ñu xool li ñu koy corriger ñu corriger ko rek. waaye nag daan bànneexu ba yàgg nga mujj si lii de kuy bànneexu yow ba nga bànneexu ndànk de. doon joxe ndigal. waaw di bànneexu. ba mujj tey ñu maanaam ñu lay jox ndigal. wallaay. doy na waar de. def def leen ni voilà def leen ni koy wax muy rap mujj nañ nga ñëw saay rak sig rak ñu lee dama nga toogi na le nga dem toogi nga xam ne yàlla dong mooy buur. Alaaji jabaru président ba de ma nga prison ci waxtu wi ñu jàpp ni nag caay-caay gan gis ci réew mi daal loxoom da caa jógut. waaw njàngat lu rëy la de kii la boo xam ni moo tax bu ñu leen di wax ne leen def leen attention léeg-léeg ñu war di xoolaat bu baax a baax li tax nit ñi di wax ni def leen attention parce que léeg-léeg ki la naan boo nekkee ci digg ndënd yi ki la naan ànd ceeg dal booy jàpp ni mooy sa mbokk. parce que léeg ngay mënoo dëkk di ko yor. waaw keneen da koy yor coppi ku day am jamono ji nga ko yoree tamit noo doon doxalee xam nga jabaru Bongo bi. jabaru Ali Bongo bi. daanaka Ali Bongo at yi mujj yorut réew ma soxna si daanaka moo ko yor. waaw parce que dafa feebar. dafa wopp xanaa Ali amul woon ak premier ministre d'État mais dafa feebar xam nga sunu réew Afrique yi xam nga ni yëf yi di demee rek Ali nee na ma lii Ali nee na ma Ali tamit di kii rek donc da ngay yëg ni réew ma moom ci jëmi boppam ci loxoy ndaw si la yoroon nekkoon. léegi nag bu fekkente ni bi tey commencé nañ lii mooy bëgg-bëgg rek peuple ba ci lañ taxaw fi mu toll nii. parce que rek askan wi pour nga mën a continuer di. parce que tey militaire def nañ coup d'état dans un premier temps jiixi jaaxa amoon na militaire yi jël nañ ay dogal yoo xamante ne bi ñi ngi wane ni donte ñi ngi nekkoon service commandé am na yu bari yoo xamante ne bi ànduñu ci woon loolu nag si seen doxalin yi lañ koy def man gis naa ay gabonais yoo xamante ne bi commencé woon nañu douter bi coup d'état bi amee mais après jéego yi ñuy teg maanaam ñu ngi libéré ay opposition boo xam ne bii tëjoon nañ leen kaso ñenn ñi tëj na leen kaso ay ñetti at ñenn ñi kii sans pour autant ñu juger leen ñooñu ñëpp tey militaires yi ñu ngi leen di bàyyi ñu génn comprendre nga bu ñu commencé tamit réglé waat problème mu alal ji nga xamante ni mooy alalu réew mi xool ñi nga xamante ni bii kat amin wa demeewu ni ñu commencé di lijjanti seen mbir. loolu aussi tamit ba tey askan wa dañuy continuer di tàccu kon yoon wi nga xamante ni bi moom lañ jaar nii lenn la parce que keneen ku mënoon a ñëw it bon loolu mooy li nga xam ne moom la peuple ba doon demandé yoon wi ñi ngi tegoogum ci yoon wi donc jàpp naa ni loolu nekk na loo xam ne lu am solo la en tout cas daal njàngat la pour képp koo xamante ni kii ci jamono juñ toll ni yaa ngi yor nguur waaw nga xool bu baax a baax ni nga xamante ni bii noonu ngay doxalee. waaw rawatina nag ñi nga xam ne xuloo nañu am nañ jafe-jafe yi lool ak seeni askan nañu bàyyi xel bu baax a baax. ci lii nga xamante ni bii mi ngi xew. parce que nag gis nga ngelaw lii sooy bu ngelaw la loo xamante ni bi tey maanaam coppiku gi mentalité africain yi soppeeku. dirigeants yi bu ñu leen fekk si wut rek jafe-jafe la ñu am parce que nit ñi moom. complexe bi dañ na ci ñoom. d'accord waaw maanaam africain yi décomplexé nañ. waaw parce que xam nañ ni ñoo gars yi ñoo bokk fu ñu jàngee ñoo bokk fu ñu kii yeewu nañ te xam nañ li nga xam ne am nañ ko ci sunu suuf si. waaw xam nañ ni Afrique mën naa dundal boppam. waaw maanaam soxlawuñu lu bari. am na ay mbir yu ko dundal daal waaw. mi ngi noonu kon ab jàngat la ci mboolem ñi yore réew yi ak li ko yor xam nga gisoon nañ nag fii ci Sénégal. ab jamono ab ministre bu taxaw daan ni képp kuñ fi fal rek na nga xam ne grâce à jabaru président bii la loolu nag ab ministre ko waxoon te mi ngi fi ba léegi kon nag xëy na jabaru président boobu day fal ak a folli